asalaamaaleykum gars yi tey ñu ngi fii Kër Massar ak sama xarit. Ludovic. Ludovic la moo la gën a neex si Kër Massar. Bon Kër Massar fii dafa bëri nit dafa bëri ambiance te lekk gi neex na quoi. Comme macha allah la mooy sa plat préféré. Fii Sénégal. Fii Sénégal supp kanja mooy sama plat préféré. waaw bëgg naa ko trop. léegi yow foo déggee olof. fan laa déggee wolof. bon fii Sénégal xanaa. ku la ko jàngal. bon kenn jàngaluma wolof man ma jàng sama bopp. waaw. baax na. gëmoo ma. gëm naa la sax de. mais lii laa bëgg nga waxal ma ko si olof. lii lan laa lii. lii mooy gerte. gerte waaw gerte. léegi yow ku la xamal ni gerte la. parce que damay koy lekk bés bu nekk. parce que neex na te seerul. na ko mën a jëndee pour 100 francs rek. mais est-ce que yow doo dem tool bay. tool bay man amuma tool de. di nga jeexal suñu gerte bi de. ah.